salaamaaleykum wa rahmatullah. Li ngeen gis mooy Golf Sud, d'abord réew mi Golf Sud ñoo woote woon délégation jotaay bu am solo muy assemblée générale ngir renouveler coordination Golf Sud. Li ngeen gis ni tey ndaw ñeeg mag ñi kenn desul woon, suñu allié yi mouvement présidentiel benn bokk yaakaar kenn desul woon, kon loolu ngeen jàkkaarloo ni. Kon ñu dem Seydina Ali. Mbokki xamle SNTV, mbokki réew mi, ñu ngi leen di su ngeen gisee fi ñu taxaw fii nii ci suñu derrière, xam ngeen ne programme programme bi fi xew mooy parti réew mi. Ñoom ñooy def fii benn jotaay bu am solo boo xamante ne di ci kanam mu raw, donc ñu ko nettali. Ñu bàyyi ko xel bu baax parti réew mi nga xamante ne parti bu yàgg la ci Sénégal, jëloon deuxième ci élection yi nga jógee. Leader bi di le président Idrissa Seck ànd ak président Macky Sall ñu war a liggéey seen fii ci commune Golf Sud. Membres yi, militants yi, responsables yi yëpp war fi def def fi benn assemblée bu am solo, ñu bàyyi ko xel kon Seydina Ali. Sëy ni Sall jógee ba Thiès, Sëy ni ñu ngi lay nuyu. Waaw, maa ngi lay fay Oustaz Djibi Sow, ñu ngi lay fay bu baax. Sa teewaay bi lu ko waral? Waaw, sama teewaay bi day ñëw fekk si woon déclaration bi nga xam ne waa Golf Sud dañ ko doon def rek. Sama frère Mama Cissé ñu doon waxtaan, voilà mu am lu ma ci expliqué, ma ne ko loolu moom incha allah rabbi bu ñu ko jot gi mayee dinañ ñëw teewee ko, dëgg yàlla mën a saafantewaale ak suñu mbokki parti réew mi. Nga xamante ni wax dëgg yàlla seen liggéey bu sax bu rafet bi nga xamante ngeen koy rafet, da ngeen koy liggéey. Ñu ñëwaale rek encore waat leen félicité. Waaw grand, maa lay dégg soo sant yàlla. Bokk ak yéen taxawaay bi quoi. Waaw, ñu ngi waaj a commencé léegi nag. Noo jàngatee jotaay bi bi nga teewee gis organisation. Man ñu ngi waaj a commencé. Waaw, macha allah di ko rafetlu rek wax dëgg yàlla organisation bi moom macha allah gis taxawee nii nga xam ne fii moom macha allah irresponsable dëgg ñëw fii taxaw. Waaw, war fee mën a war fee def seen benn déclaration boo xamante ni wax dëgg yàlla lu am solo lay doon. En tout cas daal li ma fi gis nii daal pour l' instant dalagu na sama xel daal wax dëgg yàlla, te xam naa ni daal di kilifa yi mat nañ fi taxaw def fi déclaration bu am solo boo xamante ni njëriñu parti bi lay doon, voilà njëriñu politicien bi lay doon daal incha allah. Gis nañ keroog nga def benn descente bu am solo, wala ngeen def ko ca Thiès ak maire Lamine Diallo. Lan ma waraloon loolu ak tamit nu mu demee? Waaw, loolu rek di doon fëddaliwaat colère bi nga xamante ne dañ ko seq ak président Idrissa Seck rek. Voilà, di wan ni waa Thiès suñu mbroog soo mi ngi comme rallier nañ ànd ak mouvement président présidentiel bi. Voilà, coow li bëri woon, wax ji bëri, affaire yi et tout quoi, ak suñu maire Lamine Diallo bi nga xamante ni nag moom leppam da ko jël rek jagleel ko président Idrissa Seck parti réew mi. Mu ñëwoon rek pour wanaat zone nord bi nga xamante ni fa la dëkk ñun ñëpp ñu dëkk fa, seen colère ak seen fidélité bi nga xamante ni am nañ ko ci président Idrissa Seck ba ak confiance bi nga xam dañ ko ko jox ba lu mu dugg rek ñu dugale ko ci lu mu ànd rek ñu àndale ko ci. Dëgg yàlla moo waraloon suñu génn koroog def déclaration boobu ak génn boobu fexe ba journée boobu nekk journée orange, journée boo xamante ni journée fête de couleur lay doon ak président Idrissa Seck ak la zone nord quoi. Moo waraloon loolu rek quoi, loolu ci taxawaay boobu. Jërëjëf Seydina Sall, fàttali leen askan bi. Waaw, merci Oustaz Djibi. Waaw, man la Seydina Sall nag dëkk Thiès zone nord. Waaw, nekk di militant ci parti réew mi, voilà di responsable à zone nord zone. Waaw, centre de vote complexe Mène Fall. Voilà, maa ngi leen di ziar ma. Ci Mbourou Sow nag. Waaw, Mbourou Sow moom di ci kontaan rek di xaar Gloria bi comme ni ko suñuy kilifa waxee rek incha allah mu ñëw Mbourou Sow bi gën a neex. Ñëpp mën cee góor rek incha allah rabbi di bége bi mu nekk njëriñu Sénégal yëpp daal incha allah. Ngeen jëf responsable parti réew mi, gis ngeen la fa xewoon Seydina, jërëjëf. Gis ngeen délégation yi fa teewoon yëpp kenn desul woon,
mu ngi noonu xale yu jigéen yi xale yu góor ñi macha allah adult yi kenn desul ñoom ñoom Marème ca Fadia ñoom ñëpp ñu teewoon waaye délégation vie sow ànd ceeg ñoom Baye Fall ñoom Malick Penn kenn desul woon ngeen gis ñoom Marème Sarr ànd ceeg délégation bu yaatu yaatu waaye délégation madame le maire ñu ngi noonu parti socialiste muy Benno Bokk Yaakaar kenn desul xale yi mag ñi espoiru Sénégal muy Golf Sud kenn desul woon ngeen gis Pape Gor Guy ànd ñëw Pape Gor Guy Ndiaye ñëw ànd ak délégation waa Aslam Lass ñoom Pam Ndiaye ngeen gis délégation bu am solo xale yi xool leen seen doxin ak seen i tëni muy réew mi Golf Sud d'abord ngi noonu délégation baa ngi noonu kooku ngeen gis sër la ci Badouba député Badouba muy soxna Sosu Sol Bel ngeen gis mu nekk délégation bu ama am solo mbokk yi waa Golf Sud ngoobu nangu nañu topp ci ginnaaw parti réew mi waaye tënkoo ci ndigal kon nag ñu dem say naa ñëw ngeen fii gis naa sa ari teew ànd ak délégation bu yàgg allo lan moo sabab délégation boobu ak ñoom ñoo ci bon délégation ànd ak délégation waa bloc 3 bloc 3 waaw bon bloc 3 nag yàgg na fi yàgg na fi bloc 3 fa nekk mënu tur nag noo jàngatee bés tey loo am ci contenté di wax ni surtout ñu sax suñu côté dañoo limité comme cause bi dafa am aussi ñu xam ñu ngi ànd ak quelque délégation ak ñoo pour se présenter ak mbooloo bi nga ànd ak mais sinon dañuy indi loolu waaye noo jàngatee ak bi nga ñëwee boo bi nga ñëwee si fekk naa fi la responsable dëgg naa fekk naa fi la responsable fekk naa fi ak kilifa aussi loo yaakaar ci bés bi tey bon oui c'est total fi leen koy def ah ok yi trop bon man Pape Ndiaye laa tudd HM bi Ndiaye la soxna si ñu ngi lay ziar tur bi naka la Awa Touré Awa Touré lan moo fiy tànkee responsable des femmes de Golf Sud c'est parti réew waaw dañu ñëw rek rek waaw dañu ñëw rek rek waaw noo jàngatee bi nga ñëwee jotaay bi accordance rek di wax ni bu woon mbas ni kenn di xaj kon ñu sant yàlla rek noo jàngatee alliance bi réew mi nag mu
mouvement présidentiel, une coalition ou des autres. Responsable et militant, il est aussi grand. Assalamualaikum borom ñu leen di nuyu di leen sant ci seen téway su ngeen gisé nak jotaay bi démé ni fa am fi ben mbokk bo xamanteni fa wañé ko fi ginaaw yagul dara ñu jappon jotaay bi jappat ci né rek suñu borom di dogal muy am lu koy gawal motax tay indi wuñu fi lu melni ay sonorisation pour respecter mémoire yi nga xamanteni dafa dem malgré on n'a pas le choix. Mais si nous avons le nous aussi dans le fil de japonais mais il y a la douleur quand nous l'avons senti de l'engrais c'est un travail du voir avec nous je t'ai eu ta vie du coup ça va les savoir de la vie moi guinao d'ajébé moi guinao vu à la douleur nous d'ajébons diamant yéré amour à voir. Modax demb coordination réew mi golf sud dañoo dajé ci siège plateforme Udi Horizon 2024 biñu dajalé won nak tok nañu chambara xol li nga xamanténi moy situation politique commune golf sud ndax li waral lolu moy ci jamono yé coordination bi dañoo gënon def ben déclaration di am yéné di firnel suñu jappalé ci lat job mi nga xamanteni ni dañu waxone ni dañ koy jappalé ci élection yi nga xamanteni mom lañu jëm muy élection locale yi waye nak dafa am lo xamanteni ni parti bi dañu ko xamal ci ginaaw lool dañu xamal ni déclaration bobu nga xamni defon nañu déclaration bobu kat engagé wul parti bi ndax parti bi dafa nek ci ben alliance bu ñu wax benno bokk yaakaar ta parti bi ci jamono ji bu fekké ni sax dina dem ci ay élection bu koy dem da koy dem ci li nga xamantene moy bañéru benno bokku yaakar manam parti bi buy dem élection ci coalition bi lay dem élection ñu ñuy xamal niñu parti bi ñu ñuy xamal ni jëlul benn décision bo xamantene dafa jëm ci walu bobu manam tanul samba tanul demba waxul ni kenn lay jappalé ci jamono ji nga xamanteni ci lañu toll lolu parti bi da ko bëgg léral pour mu lér parti bi mi nga xamal ni candidat bi nga xamanteni mom lay am moy candidat bi nga xamanteni mom la coalition benn bokk yaakar tan coalition bi candidat bi mu tan candidat bobu moy doon ñun suñu candidat ginnaw biñu xolé ay xibaar yo xamanteni ñi ngi continuer diko jot ci coordinateur bi nga xamanteni mo fi newon muy Aline Badara Cissé mom dafa taxaw ci tanku ni mom fala budde mom Blad Diop dong lañuy jappalé ta lolu nekkul li nga xamanteni mom la parti bi santane ñu leen xamal ni leen parti bi mi ngi dankaf képp ko xamanteni yaangi taxaw taxawaye bobu nga xamanteni ni teppowul ak doxalinu parti bi ci gnou lolu parti bi mi ngi xamal ni ñoñu nga xamanteni dañu jël seen yoonu bok te bokul ak yoon bi nga xamanteni mom la parti bi diglé ñu delu ci wat ci nu mu gëna gaawé ci li nga xamanteni ni mom moy dogalu parti bi lolu parti bi mi ngi len koy sant ñu def ko bu fekke ni nak ñom dañoo continuer di insister ci li nga xamanteni mom moy fi dañuy tan go xamanteni parti bi neena mom tanagul
su boba nak parti bi dina jël ay responsabilité ñu di leen xamal fi ci jotaay bi ni bis ni ki tay Aline Badr Cissé genné nañ ko ci li nga xamantene moy coordination réew mi nga xamantene joxon nañ ko coordination bi dinañu dajewat tan ko xamantene ni mom moy jité coordination bi d'une manière provisoire ba bañi yegg ci structure li nga xamantene moy centre de vote bi taxawal bi nga xamantene moy bureau définitif bi di len sat di len gëreum ñoo di len ko jangal ci kalamay ko ci kalamay ginaaw kalamay ko ci jangal len ko ci kalamay nasaran ma ngi tuddu Mama Cissé nek coordinateur adjoint et chargé de la vie politique déclaration bi lañ len di jangal ci kalamay nasaran réunir en plénière le samedi 31 juillet au siège de la plateforme Idi Horizon 2024 la section communale de Réumi Golfe Sud après a précédé à une évaluation de la situation politique qui prévaut dans notre commune. Le parti rappelle que c'est en partant d'une déclaration faite par la coordination communale de Réumi Golfe Sud le 26 juin 2021 pour soutenir la candidature de la DUB lors des dernières élections pour les prochaines élections locales qui a décidé aujourd'hui de dégager sa responsabilité sur cette déclaration. En effet, dans le cadre de la nouvelle alliance Réumi Benno Bokk Yakar, le parti compte aller aux prochaines élections locales sous la bannière de l'élite alliance et aura comme candidat celui de la coalition. Pour l'heure, aucune décision ne venant ni du parti ni de l'alliance n'a été prise pour désigner ou soutenir une quelconque candidature que ce soit. Examinant les informations qui sont remontées par la base, nous informons entre autres des assistements de l'actuel coordinateur à vouloir choisir de façon unilatérale un candidat pour la commune, la section de Golfe Sud, condamne avec fermeté ses pratiques et met en garde celui-ci contre toutes les conséquences qui pourraient découler d'une telle attitude qui constitue une violation grave de la ligne du parti. La section n'exclut pas de mener une large campagne de dénonciation de ces agissements au vu de mieux respecter les directives du parti au niveau central. Face à une coordinateur qui a décidé d'adopter l'esprit de la pensée unique en violant les statuts et règlements intérieurs du parti, la section appelle tous les membres du parti de la commune de Golfe Sud à s'unir derrière la décision du parti et invite son coordinateur à rejoindre les rangs. Le cas échéant, le parti prendra ses responsabilités. Cet appel ne se limite pas à lui et s'adresse également à tous les membres et sympathisants pour qu'ensemble nous nous préparions aux élections à venir. Et je vous remercie. Bolomi, si nous sommes ci lolu dañuy jël cadre bi jox ko ki nga xamanteni ñi ngi ni tok fuma wax ni madame Awa Touré mom moy responsable des femmes commune du Golfe Sud. Comme ça, on va vous donner le cadre. Assalamu alaikum, bonjour. Je suis responsable des femmes de Golfe Sud. Après, da nga wara deglu rek ndigalam di wé ay téré ñun andu ñok kenn buñu wax buñu joxe ñu and leen ak mom rek mom lañuy andal déclaration bo mu defoon nak ci ñepp am rek lañ ci am moy ñu ko déggé kon ñun ñoo ngi bo la wax suñu bop tak ligéel di respect and ak Macky Sall mu dem ci élection yi di ñu ñu wax ni candidat buñu wax rek mom lañuy andal kon ñing leen di bayyi xel bu baaxa baax di wax ni mbolo moy doole nañ takku rek diggé parce que kilo woné la kay bokk ak man diggé bo andé mom do ko reej kon ma ngi sant ñepp di ziar ñepp di balu ak ñepp di ñaan yalla yaan nañ ci dajé wa dajé bo xamni du am benn ndox ñi ba suñu bëgg égalé parti bi ñu égalé ko ci barka yoonent bi ma ngi ziar ñepp di remercier Mama Cissé bu baaxa baax parce que sonu tayu du boole nit ñi rek lay wul alalam fekke wu ko doole fekke wu ko keureum fekkew kon lu mu taw suba ba ngon rek parti bi mo tax kon ñi ngi ñaan and bi yenn ko ci yalla defal ndam lu kawé ñor ko ci barke yoonte gëre ngeen ma nga ba la ñepp ci la la
ñu jugé fofu ñu jox cadre gi monsieur Djibi Sow nek conseil économique et social Djibi vous avez la parole dafa mel na solna tay ñaari casquette parce que li ci ñepp tay wala ñepp sax responsable corruption ñaari bi moy nek tamit chargé de mission président et vice sec ñettal bi moy bokku ci presse ndax ma ngi ligé XFM la nek c'est de dess dello atit ligé ci xamlé SN TV ñi télévision presse mo lay yok li tax tay ñu dajé fi moy li ngeen li ñu lire fi tay ci discours bi ngeen dégg Mama Cissé lire do fek parti rew mi dama bok ci parti yi gëna organisé wu ci Sénégal té am tamit discipline top sen leader muy président Idrissa Seck nga xamantene yag na muñu kenn ku ci né bo waxalé yalla Idrissa Seck du mu opposé wu mo gën mo upp li mu nekk ci pouvoir yag muñ nak yag deug li tax mu engagé wu mom président Idrissa Seck pour soutenir réew du Sénégal ndax man bir bi bu mu xewé dama ko déggou mako ci réew mais dama dem tok ak mom en face né ko li nga def mutax nga def ko mu néma deux fois ndax man jangalé kat la do nga dara la dégg rek moy tax djou ko and ak nit du djégué 20 ans du net mané ko lan motax nga def li nga def mu néma deux fois mané ko est ce xam nga luy deux fois mu néma oustad deux fois moy farata suma rew moma soxla ma jox ko lom mané ko sa yo gesso di ngi gis ko wala tax biñ ko nomé ci semaine bobu lama wo kërëm ñu waxtaan li ñu wara waxtaan mu sas ma lim ma sas muy juromi ponk lool man ak mom ak yalla ñoko xam ma delu waat semaine bi ci top mu waat ma ñu waat ma xamal ma né jox ma arrêté bi nga xamantene nomé nañ ko ci conseil économique social et environnemental donc lolou nak leader bo xamantene bayina ambition ngir rewam lolou la senegal amagul buñu amé leader yu mel nonou dañ leen wara bayyi xel bayyi di deg ci ay rumeur ku mel nonou nak lañu andal muy président Idrissa Seck nu né nak wax nañ diaboliser nañ ko nu né partem nak di parti rew mi parti bu discipliné parti la bo xamantene amna 8 vice président naw bi nga xamantene dëcce fall li xew xew na dem na tok ak mom ak ay CD ministre Ali Saleh Diouf ak yeneen délégation waye waxtaan nañu ak mom mom président dëcce fall waye amuñu diñ bëggoon ci mom ginaaw bu ñu génné ñun fas nañu yéene soutenir le président mo waral nak ba tay li xew moy li ñu lire fi parti réew mi mu ngi ci coalition du président Macky Sall coalition bobu nak jëlaguñu benn décision né diw moy doon candidat wu fi wala fe golf sud fi coalition bi ñi mu désigner ñoñu le parti réew mi di andal ndax dañuy rester discipliné comme niñu mélo donc rek amna leader yi gennon kérok biñ ko défé genn wo nañu man personnel mané li ngeen di def dé bu ngeen ko défé erreur ngeen di def ci politique waye mën na am seen bëgg bëgg mo leen ëpp doole ñu ne ma dinañ ko def te do ci mën dara tay nak li moy conséquence bi ñu waxtane parti bi leader parti bi yëpp dañu xam le ne ñooñu décision bi ñu jël ñom la engagé kon engagé tul parti kon nak suñu allié yi benn bokk yaakaar mouvement présidentiel allié yëpp nañ dalal seen xel xamne parti réew mi ngi ci seen biir ñun ñoy and sumbando ngir liggéey Sénégal lool lañu suñu leader sante ci lool lañuy dess li suñu parti rew mi lu ñu sante ci lool lañuy dess duñu mësa genn rang bo ñi nga xamantene genn nañu rang bi li ngi leen di ñaan ñu retourner waat ci rang bi nañu xamne nak kilifa liñ lay nawé moy ci sa jëf ak ci sa wax so waxé wala nga jëf buñ la xébé rek su boba liñ la nawon day wañé su boba da ngay delu waat ci rang bi nga rangat comme ñepp waye mbiru coordination ci parti rew mi mom dess niki tay joge na ci loxo Aline Badara Cissé waxon na
tay maa ngi ko koy waxaat fédéli ko bu baax mbiru coordination bu Golf Sud. Waxoon naa la ne coordination bi provisoirement lañ la ko joxe woon, parti réew mi yëpp discipliné nañu ànd ak yow ci loolu ba toll fii. Tey nag wane nga sa capacité ak fii sa mënu sa mën-mën yem. Kon ginnaaw tey nag parti bi day jëlaat coordination war a dajewaat ci ay daje yu dul yàgg incha allah ñu mën a désigné kan mooy coordonné parti réew mi ci Golf Sud. Loolu moo nekkoon message bi. Maa ngi sant di gërëm ñi fi teew mu mel na Guédiouaye Info ci couvrir bi nga xamante ne couvrir ngeen tey journée tey bi muy journée bu am solo. Di sant di gërëm militant ak responsable ñi fi teew ñi nga xamante ne jóge nañu ci cité Fadiam ànd ak Vieux-Port. ñu ngi leen di gërëm. Di sant di gërëm ñëpp ñi nga xamante ne ànd nañu ak sunu doyen Pape Ndiaye Pape Gora di ko sant bu baax. Ànd na fi ak ndax moom victime la. Am naa loolu ñu bari xamuñu ko. Maa ngi doon laaj léegi Pape Ndiaye di ko naan yéen lu tax ràññewuñ leen ci Golf Sud. Te man ma yàgg Golf Sud fii Fadia en 95 laa fi ñëw di fi jàngale yar fi ay xale ba ñu nekk ay étudiant nekk université comme xam naa fi. Donc buñ demee ba gis tey ku mel na nga xamante ne secrétaire général la ci parti réew mi ci wàllu PES. Waaw léegi ñooñu ñu minimise ñu nekk fii ci Golf Sud minimiser leen ba kenn xamul ndax ñu ngi ci Golf Sud. Est ce que loolu liggéeyal parti la. Donc loolu nag la ñu bëgg a dama ne démb man du ma ci nëbb dara injustice a fi ne. Donc injustice bi dañ koy teggi ci kaw teg ko ci suuf. Donc dëgg rek kay mujj nañu ànd ci dëgg nekk ci dëgg ni ko suñu responsable de femme waxee Awa Touré. Ñu ngi koy sant ci kaddu yooyu mu wax dëgg rek lañu àndal parti réew mi lañu àndal parti réew mi wóorul nañu mouvement présidentiel. Kon ñu ngi ci coalition bi ñu ngi ci rang bi bu ñu génn rang bi incha allah ñu leen di sant di leen gërëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Réew dana la parole. Ñu leen di chargé de la PES ba pare en même temps nekk militant réew mi Golf Sud. Loolu du ñu dugg ci di ko leeral. Militant wu réew mi Golf Sud la mi ngi milité fii ci parti bi pour ñu gën a Golf Sud. Pape Gora dana la parole. Assalaamaaleykum. Waaleykum salaam. Maa ngi nuyu ñëpp di la nuyu maama bu baax ak responsable yi fi nekk ñëpp di jégalu ci kaddu bu xaw a suufe bi. Waaw di dolle di sant rek di wax ni que ni ñun li waral suñu engagement ci biir réew bi dafa doon engagement boo xam ni ci benn projet politique bu jëm ci Sénégal. Donc ñu ànd ci ak Idrissa Seck di ci liggéey. Ci liggéey boobu biñ ko doon def ci 2019 di jëm ci wàllu napp ak wàllu géej yooyu yëpp ñu taxaw ci liggéey ci te projet boobu dafa nekk d' actualité ba léegi. Boole ci nag dëkk fii Aslem Las Palmas dëkk fii ci commune Golf bi. Soo leen gisee suñu yëngatu ci wàllu politique sax bëriwul ndax man la ma yàgg di wax rek mooy dugguñu pour def politique pour di xëccoo quoi que ce soit waaye lépp luy defar ak luy jëmale commune bi dinañ ci taxaw su fekkee ni ubbil nañu ñu liggéey. Waaye nag loolu su amulee du tey dinañ toog ci parti bi def li ñu doon def jàpp ci suñu liggéey ci suñu yeneen activités yi ñuy def. Donc di dellu di leen remercier di remercier également ñi nga xam ni ñoo jógee côté Aslem Las Palmas côté boobu yëpp ànd ak Pape Ndiaye ñëw taxaw ci teewee jataay bi. Ndax loolu tamit dafa doon loo xam ni lu rëy ndax dañu bokk foo xam ni xëy na waa réew mi xamuñu woon sax ci suñuy yëngu ak possibilité yi ñu am pour mën a mobiliser nit ñi. Waaye dafa doonoon loo xam ni mayuñu ko woon yaatuluñ ci woon ba ñu mën ci loolu mu mën a am. Tey jii nag ma jàpp ni liggéey bi ñu war a def day doog a tàmbali pour gën a mën a yee nit ñi ci taxawaayu réew mi gën a yee nit ñi ci taxawaayu coalition bi ak gën a yee nit ñi ci li nga xam ni mën nañ ko def suñu booloowee pour commune Golf. Donc loolu moo waral suñu teewaay fii tey te ni ko sëñ bi waxee moom parti politique juyoo du ciy ñàkk waaye lépp rek dañ koy lal ci waxtaan. Te rafet naa njott ni su bis bi weesu ba ñu gën a yaatal waxtaan danañ gën a mën a déggoo ci lu bëri moo xam ci biir parti bi ak ci biir coalition. Donc ñu xam ni dañoo doon parti boo xam ni tamit dañoo am ay njiit am ay kilifa tamit mënuñu dox doxalin boo xam ni bu wutee ñoom bu ñuy doxal. Donc di dellu di sant ñëpp ak ñi ñu àndal ñëpp di leen xamal ni liggéey bi xëy na day doog a tàmbali rek te yemul ci élection locale ndax loolu du suñu ambition.
suñu ambition moy Sénégal ak liguey biñuy def ci Sénégal naka lañuy mëna def ba gox biñu nek ni gën ci mëna gis sen bop donc ma leen di sante di leen gërëm assalamu alaykum pour le parti ici à Golf Sud malgré tout c'est un homme de l'ombre parce que aussi malgré soutien émi apporté le parti bi yépp duñ musuñu koy informer musuñu koy ki lolou lañ wax ni jeexna c'est terminé c'était une dictature rampante ñu dem ba ben moment bo xamantene nit ki bu la nit ñi russé bayyi la ngay def dara ñu bayyi la ngay continuer ñulay orienter dafa am fo xam bo fa yeggé buñ la waxé taxawal da ngay taxaw ñun kuñu andal Idriss Seck motax ñu and ak yow Macky Sall mi Idriss Seck mo ñu bolé ak mom fofu dafa wara lèr heure bu ko Idriss Seck bayé midi 5 ñun bayé nañ ko dem nañ suñu yoon parce que Idriss dafa wax ni Sénégal moko ñor lolu motax mu dem mu ni gis nga c'est le devoir qui m'appelle ce rew bu lo soxla da ngay faté sa bop mu ni bis mu nek dañ wax ni Idriss 2007 waru won dem ci Ablaye Wade parce que su demul won moy fallu mune me yeen xana na ngeen fatte yalla suma warono fallu même buma deme sax yalla daf may fall mu len nguur yalla mo koy jox kuko neex mo koy jël sa yu ko sobe su koy jël nak so bañe mu bif ko lolou waxu Idriss yalla moko wax ci alcorane kon ñun li tax ñu nek ci senegal il faut ñu def ben waxtan bu ndaw ñu xam ñun fiñu déparé moy 93 ñu nek ci gouvernement di genn Abdou Diouf ne bu len genn ni Abdoulaye Wade même boy dem baye fi Idriss Seck Ousmane Gop ñom ñun ko ñun dañuy dem parce que li ñi japoné loolu lañu waroon liggéey Sénégal xëna jumo wuñ ci won ak Abdou Diouf ñu ñëw 2000 Idriss Seck ñëpp xam nañ ni su Abdoulaye Wade gagné Sénégal Idriss Seck daf ci jouer rôle bu fondamental mu and ak mom ñenti at jubo tuñu mu dem ñu wax lu nekk mu ne ba jant bi di fay kenn du mësa gis pas un seul centime de détourné me pourrait être reproché chaque centime que je procède a une origine licite et propre ba jant bi di fay kenn du mësa génné 15 bo xamanteni man dañ mako taxal ni dama ko jël ndax man bép alal bu ma yor dafa set dafa mako jëlé fu sel la wa 2012 bi Macky Sall gagné nak niko kay xol lula neex ma jox la mën ko dédét yow dal gouverneur rek yef ya ngok sénégalais yow lañu fal wa bu jamono dé dox di dox ba li xew xew yépp Macky Sall niko kay ñu andat ñu dem and est ce que nit ñi sel xel warna dem ci niki dafa bëgg nguur ñaar nguur la fa bay waye Idriss nak mo nek nit ko xamanteni dañ koy tuwa da mom du ton xamul wax néna le temps est le meilleur juge néna gis nga buñ la jigné li señ cheikh waxon al maktoum bam ko waxe gennal wax ndax nit ñi neen da nga dé ñi ni da nga gumba mën ko suma genné di wedd yalla def ma gumba est ce que ñom duñ am dëgg mën ko bayil bu jamono doxé dañay xamni déewuma te gumbawuma jamono dox na ba ñepp xamni al maktoum déewul won gumbawul won Idriss limu gëm moy bu temps bi démé ñepp dinañ xam lan moko bolé ak Macky Sall wedd nak gindiwul tuuma kon niñ koy mëna waxé rek ñun réewmi Golf Sud dañoo teunku ci discipline de parti on a des ambitions pour la mairie on a des ambitions kan mo bëggul défar fi nga dëkk kan ci ñun ñi fi tok mo amul yéene ku sañon tay da ngay yor alal défar lu baax ba ñepp xam la kon am nañu ambition pour fiñu dëkk waye nak lepp lu ñuy def dañ koy tek ci discipline fi nga xamantene fofu lañuy yamlo fofu lañuy yam ba coalition bi di jël benn décision kon su ko défé ñu suñu gané ñi ngi leen di dalal coalition benno bokk yaakar ñi ngi fi tok ils ont envoyé une délégation di ngi leen di remercier de leur présence di leen wax ni da ngeen dalal seen xel su ngeen démé xamal leen département bi ñun ci li ñu teunk ci loolu lañu nekk malgré nos ambitions malgré lepp mais dañuy tok teunk ci li nga xamantene mom moy discipline de parti parce que nak discipline de parti boko génné ci parti politique la mo fay nek da fay melni sabar gu tass rek ñepp di tepp il faut kilifteef dafa bax ci lo gis togaay bi sax bo gisé mu tok mu jek parce que dafa am organisation kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm gisé monsieur le maire ñu jox la carte bu dañ sa ci quelques cartes rek ko défé ñu bouclé inshallah ci santé suñu borom ñu ngi nuyu képp fu tok tay ci jotaay di rafet du invitation bi parce que so amé sa dawlé am lu mu organiser bu la invité da nga wara tém tay ji lolu mo tay mandat gal suñu tém mo ñom fi man la ci suñu man ci man ma le secrétaire de la délégation communale AFP Golf Sud
en même temps nek le vice coordinateur départemental fi ci Guiyaye ni mo tok ni tour Mohamed Ndiaye délégation bi ay de son nga xamni mo jité atté socialiste envoyé mo and ak son frère Sidi Fall bu nek directeur bi nga xamni mo nek fi ci foyer donc rafet du trop tay ci invitation xamni peut-être politique lool je pense que ni ngeen def rafet duñ ko bu baaxa baaxa baax parce que ni réew mi existé am organisation am njit suñu parti yi non lay fonctionner ni ngeen wax yeen suñu parti mom lañu wax dañu bok ci benn coalition coalition bi taxaw ñu wara liggéey ci seen biir ñu dem ay séance ñu wara tabu fi ay wèr ay maire je crois que xulo mëna ñak parce que buñ fa tolo ñi nga xamni moy plénipotentiaire yi nek ci kaw je crois que kuñ ñu wax na and leen ci ginnaw koku ngeen and ci ginnaw koku parce que amna lo xamni man je pense que peut-être xeyna maturité politique la parce que man xeyna damay collectionner man déclaration bi mu jikke am ñu gëndé Wolf observateur numéro 5324 la déclaration est là. Ça dit expertise politique momako may bu mako gisse dama ko photocopier du photographie dougal sama portable xamni li c'est une erreur politique wara tay mën na ko wax ku nek lañ nga defal le rewmi waxon mi ngi ni ma dougal sama portable tay yalla def na xeyna comme rewmi du parti tuné rewmi amna nuko nga ngeen dolli ci wat pour xolaat position bi nga xamni amna ñuko gënë won pour mettre de l'ordre lolou dañ leen ci remercier nañ and mo ñu bolé bokku suñu coalition andi liggéey gagné té bala ñu fo yegg ci quoi que xeyna sa kaw dana wax né golf sidi de buñu sañon ñu jox ko kenn ko xamni réew mi moko jité pourquoi pas mëna nek si on juge les compétences que golf sidi au sein de réew amna un profil bu nit ñi bëgg té mëna jité golf sidi pourquoi pas réew mi du jité golf sidi pourquoi pas réew mi nga xamné tay coalition bi mu ni wax né ay de saw bu fi nek ta fi mandat dañ ko ko dello réew golf sud AFP mu ñu ko jité kenen ak kenen appréciation rek la donc lañ and ñu nga xamné ñoo responsable bi bu ñu togué ba bis bi ñew da ñu xol ci ñu waxu ñu la job c'est un responsable comme tous les autres kenen responsable mu ñu ko jité comme kenen ak kenen mais nañuy tay yakamti baxul ay nit buñu andé ñu wara nasando waxtanando jappando je crois que bu boba ki nga xamni nit ñi mën nañ ko tan te buñ ko tané tamit ci ciobare yalla parce que wax nga ko di nguur yalla moko jox absolument dafa am ñaar yi nga xamni tay ci aduna ki di wërseuk ki di nguur seul dieu est attributaire de ses pouvoirs absolument donc buñ ci sori ci xulo wala parti bëgg ci task ñoy limay ñott moy mam waxtan leen ci biir ñaka dofon ak ñewal ñu delu ci wat ngeen waxtan seen biir ba ñepp nekkat ngeen xamni ben la mën ngeen ko bañ tay suba ñu taxaw ñu leen la jobla du deug parti bu bëgg jaxaso wala parti bu bëgg diggu moi j'appelle vraiment un appel fort à mes camarades de réew mi ngeen togan waxtan seen biir pour que ñi fi newon ñepp ngeen dolli ci nekkat ben say li nga xamni tay le président Idrissa Seck mom leen sante ngeen taxé ko waxé ko di gëlem ñepp di sante ñepp ma salam xana bamtu wat rek ñi ko ñi ñëk jël cadeau benno lañu wax bokk yaakar lolu nak dama koy tambalé ci fama gëna fété muy partial dañ ni organisation ak méthode moy li ngeen wax fi wax bu yépp ci lolu tam ñu organiser ngeen ñu méthode ngeen lolu ko amul ci parti da naka da jël ñu dolu wat ci lenn rek muy wax bu leer comme ni ngeen ko waxé fi ak respect njit da ngay naw ñi la jité hein ñata nga nek boko faté rek moy andi yenn réro yi da ngay dem ba yaakaar né yow fekk du yow bu la ñinni woné ginaaw na ci ngay soga xamné nek té yo du yow donc lolu yépp nak du té ci njabot gi la bok rek waxtanaat gindi konté mu xam bopam xamné yëf yi du mom bu ñëwé day gëna baaxat rek
ni comme luñ wax rek ay addition luñ soxla way kenn soxla ci sax kon nañu and ci benno bi benno ñun suñu bop luñu xëc inshallah dana dik hein ci lool lay woté ci lool lañu woté andi tek sama camarade benno yi e ñun ñepp rek nek ben moy suñu ñëriñ ci lañu mëna gi suñu bop ci lañu yek suñu bop ci lañu suñu doone feñ wa salam no jangate jotay tay fi firnde la ne Alim Badara dafa djum ñu reuy dafa djum ba pare dafa def yi fuma tay wa man waxna ko biñu perté biñu jëlé deuxième 2019 waxon nañ leen def réunion def évaluation ñu bañ ñet nit nak mënu juruñu ñu jënduñu momuñu waaw buñuy dugg ci parti bi ñom ñewuñu sét ci ñu ñoo dem séti leen kon buñuy def dara dañ ñoo wara wo ñun ñepp ñun ñi daan tok di wax ñun la waroon ñun lañu waroon wo ne laj job li ñun xamuñu laj job jappuñu laj job tay jappuñu laj job suba parti wax loolu lañ wax ni parti wax kanta mom Ali Badara nako woor woor yalla ne mom xawma kan lay piloter waye lu jëm ci walu rew mi ci te fadiam parce que xam nako waaw nako xamal bop yeppal mako wax deg ngeen kon legui yankadu ngay denk ñi and ak mom ak mom ci bokk ñi and mom dañoo ku ci melni Samba Sori man dina wax Samba Sori parce que Samba Sori awma mom lumay neubent awma mom lumay ragal wala luma ki Samba Sori djum nga djum bu reuy bu fekke jaafal Alim Badara wala luñ leen jox la deretu gor jaruko saw nga sante man nak ku sante saw kuy def yali mom dana la wax deug Alim Badara xawma Alim Badara nu sante si c'est la sante mais xawma si c'est la la mais li yefu jam la c'est mom der way be non maman il faut maman c'est fait ay gor non man mom si c'est buy def li mom man duma la considérer gor li du yefu gor yefu jam la man nak kep kuy jam bo yefu nga dem ci xaj parce que man deretu gor moy daw sama yaram jerejeuf wa pdf japp mu fi jangar jangar yob police bi maki solo biñu dawale touti d'accordu ma ak ñom dama dem man nguur intéressé wu xam lu ma intéressé luy dox lu jaar ci yoon kon ñi ngi leen di sant di leen gëreem ñu ñu and ci deug parce que deug moy ñeek moy muccu population yi aussi jëppi nañu ñun politiciens nañu xolaat suñu bop parce que li tax ñu jëppi ñu moy su intérêt personnel taxawé ñu bëgg ginaawal intérêt populaire bi intérêt population yi bu ko défé nit ñi dañuy dem ba dañuy marche ñun alors que ñoñu ñu touti lañu ci askan bi parce que tay benn nit rek mo def mais ñepp taxaw bañ mais yeen du ngeen ko xam kon ñu leen sante di leen gëreum di wax ngeen renouveler sen confiance les politiques pas les politiciens parce que les politiques benn yene rek lañ am moy développer sen dëkk way pour nek xam leen chaque jour ngeen gis nit ñi di daw fi ci ay inondation di daw ci affaire onage di daw ci éclairage public di daw ci école yi di daw ci sécurité lu nek li nga xamantene tay xam leen SNTV jël ci won fi ci jotaay bi amone fi ngeen gis assemblée na la ko solo danaka bi meeting ñu dajé won fi tay li fi russé moy Aline Badara Cissé nek ko coordinateur parti réew mi niveau de Golf Sud lool nak duñ ko defé ñu ko def ci bañéru manana ci digalu parti réew mi kené ñun war nañu dajé décision yu ko paré bindu ko jox ko parti légui nak coordinateur Golf Sud ci fan yu néw inshallah di ngeen xam ñan lay jël bo ñu ngi lay di sant di leen gërëm di sant bu fi téwon yépp di sant xam lé SNTV di yoron caméra bi muy Aline Badara Kan di ngeen doon andal ci micro bi di oustaz di leen sant assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh soxlawul ñi bare wax même ji ma bolo te wan mag ñi ñoy dole rew ku ne bu taggo ay wajurum di sok ñom ca ñal beel fu mu ne si aduna sañ ca yaakar lu baax ya ye xale yow mi ni la ko bëgge waaw nu waxtan nik suñu bay mak matna batim rew lu ñu wax ñu deg ko bolek suñu xalaat ñi ci bitik ñi ci biir fu way mëna ne
nan bolé sunuy xalaat yow mi jëm kanam yaay ye xalé yow mi ni la ko bëggé waaw man dal walu wi ma fété ma ki samay gaay pexé mu ne ñi koy gën ngir sunu réew mi na sunu bëggé sunu réew mi na da no wara bolo dëkk fu way mëna né sañ jaadu nga to waaw ye Khalel, you me, ni la ko beke, wow. Chatu chat, ken debu nga des, ken uru le joy na, way len chat. Khalel, you me, ni la ko beke, wow. Sem at ni modi atim ko ni soxlawul ni bare wax nan jima bolu te wan mak ni ñoy dole rew gune bu taggu ay wajurum di sok ñom ci njal bil fu mu ne si aduna san ca yakar lu bax yaay yeen khalel yew mi ni la ko bëgge waaw man dal walu wi ma fété ma ki samay gaay pexé mu ne ñi koy gëm ngir sunu réew mi naat sunu bëggé sunu réew mi naat da no wara bolo té kat fu way mëna né sañ ca def lu baax yaay ye khalel réew mi ni la ko bëggé waaw jaatu jaat kenn dem nga dess kenn waru lay joy la way leen jaat Khalel, you me, ni la ko beke, wow.